gagné na Serigne Mboup gagné na ci kattanu mu Gumbala li nga xam ne moo ànd ak moom di ko jàppale seen baay yi àndoon tey ñoom ñu ngi ànd ñii njariñu dëkk bi rek lañ bëgg seen baay yi def nañ fi lu ne du ñu ñëw fii du ñu nax mukk si àddina dana fukki xel xalaatu ko voilà kon nag ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp au soir du 23 ñu ne vive Serigne Mboup merci. asalaamaaleykum monsieur Guèye ñu ngi lay nuyu di la tatagal di la jox sa wàccuwaay juma waa jigéen ju mat góor la te bu jàppee du bàyyi ñu ngi lay remercier bu bëree bëri di la sant di la gërëm di wax ne dañuy doxu nemmeeku di def suñu caravane di ñëw ci suñu président de comité yi waxtaan ak ñoom gën leen a ñaax ñu gën a góorgóorlu te xam naa ñu ngi ci pour ñu gën a góorgóorlu rek pour que au soir du 23 ñu am ndam te jàpp nañ ne candidat fi yow xam nga fi ñu nekkoon démb at barki démb ñu ngi woon dans le Benno Bokk Yaakaar tey bu ñu amee benn choix ñu wëlbatiku génn ci Benno bi parce que xam nañ ne choix bii nga xam ne si ne mooy choix mooy liste bi nga xam ne mooy liste ànd nawle ànd liggéey moo gën ci Kaolack looloo tax ñu bàyyi liñ defoon liñ jàppoon lépp ñëw ànd ak moom di ko ci jàppale ñun nekkuñ ci liste amuñ benn responsabilité buñ ci jël nekkuñ ci conseillers yi mais dañ gis ne njëriñu Kaolack ak njëriñu Kaolack waaye mooy liste ànd nawle bi looloo tax ñu dem rejoindre suñu frère Serigne Mboup yéen nag yéen jigéen ñi da ngeen a am ñaari combat benn combat bi mooy fal Serigne beneen combat bi mooy fexe yanu Modou ndax ma daaneel ci suuf parce que dafa toroxal jigéen ku toroxal jigéen nag baaxul parce que nit la koo xam ne si ne vraiment bëgguma di dugg ci yenn détails yi sax mais nekkul ki gën pour Kaolack ak pour Kaolack waaye ki gën jëme Kaolack kanam jëme Kaolack waaye kanam mooy le président Serigne Mboup au soir du 23 votons liste ànd nawle ànd liggéey pour que ñu am victoire boo xam ne si ne éclatante lay doon bëgguñ yanu rek dañoo bëgg yanu ba ca kaw dóor ci suuf toog ci kaw biir bi jërëjëf